loolu nag moo doonoon màggalu Touba 1961 muy image yu doy kéemaan yu am solo ñu fàttaliku bu baax jëmu ju tedd ji di Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacké moom Cheikhul Khadim ñaan sunu borom doolu yokk leeram taas ñu ci barkeem bu baax a baax di ko ñaanal njabooti Cheikhul Khadim yam fa fekk ak ñak fa fekk ñëpp ba tey nag kon ngir fàttaliku Cheikh Mouhamadou Fadal ci weer wu tedd wi nga xam ni moom la ñu nekk muy weeram di weeru jullit yëpp di rajab ñu indil leen nag waxtaan woo xam ni defoon nag ci li sababoon sëriñ bi seq ak tubaab bi buñ ci jógee itam daan leen indil beneen jotaay boo xam ne da ko seqoon ak ay journaliste français buñ ca jógee indil leen itam ay waxtaan yoo xam ne defoon nag ci jumaa Touba kon ñu déglu seen fàllu fekk na booba nekk na si waaye teewul boobu dafa bëgg dem rek li ñu ci ku jàmm borom jolof nag mu dem fa foofu ci wakki bari boobu yi am na fa yéen si weer ba fa am képp ñu laajte ñu ba tubaab bi ñu jaxase ko ba ñu gis si ko fa fekk na moom boobu loolu na si jëm daal moom la si ñëw ni jëm nga amul benn seen sabab lu muy wax yi day jox si kat rek di leen si moom tubaab bi ñu ko jox si wan ko ne ko kee doo leen jëmwaane foofee ci tool jëm si loolu bëgg a xeex yow rek moo tax ñi ko jëkkoon defal fekk na moom dem rek la bëgg sama kanam la loolu lépp ne maa ngi teew dara mu fuuc toog na fa ba am bis ku ñëw ma bi ñëw fa fekk dig bool yi moo tax mu dikk day déglu doole ji yóbbu foofee ak wala mu ko yóbbu maanaam li nga xam ne moom la sëriñ Moussa Ka way ci Jasaw Tàkku ak ñu ne dañu fay denc bal ak i fital waaw loolu foofu la rek waaw waaye nag mu abdu nag fekk boobu mu ñëw génn seen si booba ci ñu tàmbali ko ci moom waaw ñu ne bon la naa ko seet wala yow seet ko si ñëw wax ma lu fa nekk dem dikk jalaat bis bu mu ñëwee fekk na mu sambala lu boobu nag mu gën ko jëloon ñu financier ak ñu abdu financier waaw ci suba waaw sambala lu bay ko ca jolof ànd ak jolof yëpp ak xale la ñu waaw xam nga mor bu ne waaw ñu bari bari ànd ak gàngooram waaw ak ci fas ñaari góor ak bu ne waaw lépp naa mën yàlla na sëñ bi